waaleykum salaam wa rahmatulah yàlla nangu siyaar bi. macha allah mbégte lool la ñu am wax dëgg yàlla yow itam jokkoog yow ci waxtaan wi nga xam ne ñu bari boobu ba léegi dégg nga ko Mbàkke li ñuy wax rek mooy na sëriñ si wax sëriñ si war nañoo wax sëriñ si war nañoo wax léegi nag sëriñ saa ngi wax. xanaa dégg na leen wala déggu leen waaye Mbàkke yow da nga cee am wàll moo tax dugg gi bi ci dugg nii mbégte la ci ñun ñu ngi lay ziar di la bàyyi kàddu gi. waa kay jërëjëf asalaamaaleykum. waaleykum salaam. wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyu mboolem ñu nekk ci plateau bi yëpp. di allo. ñi ngi lay teewlu Mbàkke. ok maanaam ñoo ngi nuyu ñu ne ci plateau bi yëpp. fay nañu la bu baax. waa di rafetlu bu baax nag jotaay bi. ñoo ngi koy topp booba léegi lépp rafet na. sëñ Habibou mi nga xam ne moo dugg nag. moo yëngal ñëpp. ndax wax na fi wax joo xam ne ji fàttali nañu waajuram wu tedd wa wax na ko waxin wu leer nañ teg na ko ci ak ñene ay teg na ko ci ak am leer na ñëpp dégg nañ ko mboolem kër gi yëpp ñi nga ànd ak moom yu te di ko ci dañ ko ci jàppale te di xam ne foofu mu nekk fi la ñëpp nekk soo koy ñaanal bu baax yàlla dëgëral ko fàttanal ko xam ne sa waajuram ba tegoon tànk ba foofu la ko teg mbir mi xew nag dañ koo bàyyiwu xel waaye mun de yàgg nañ cee wax ba maa ñëwee fii yàlla ba mu waxee baagal pour le moment jëm waxoon dama ko ne woon pour le moment ji dégg nañ ko de waaye nag ñu itam pour le moment noo ngi xaar boobu itam xamoon nañu ne pour le moment ji am na lu ne ci gën def nañ ba ñun ñëpp teg nañ ci bët gis nañ ne loola la keroog bi ñu ne dañuy def référendum bi ñëpp dégg nañ ba fii ci Touba ma ne bu leen wootee référendum bi ndax dafa bokk ci li war ab jullit lépp loo xam ne xamul àtte ba ci diine amul droit di ko def te référendum bi li ngeen di ci biir yéen sëriñ si xamu leen ko seen taalib xamuñ ko nit nag lépp lu mu xamul waru ko wate ba tax na ñu bari ci Tuubaa gi gis nañ na mu demee lañ ci doon ragal lépp it nag teg nañ ci bët bu baax loolee nag moo continué ba léegi di dox ba léegi mépp mbir mu ñëw bu nekk taxawaay ba nga xam ne bii moom la ci politicien yi di taxaw taxawaay lay doon boo xam ne bii taxawaay bu jekk di rek lay doon te yàgg naa leen a wax ne classe politique bu Sénégal koo ci tagg rek daf laa neex waaye ñoom ñëpp ñoo bokk di genn dama leen a waxoon ne mi ngi mel ne rek gàddu golo nga bëgg caa génne ku xóotu ci bët ak ku gudd daf genn gàddu golo moom saa boo ko dugalee ci kaaf gi boo génn par genn koo génn rek bët yi day xóot genn ba dégg politique itam moom la ñu mel képp ku nekk ci langue yi lam lay wax bu ñëwee ci pouvoir bi du bokk ak la muy def loolu nag ñoom ñi nekk ci pouvoir bi wan nañ ko bu baax ndax bañ nekkee ci langue yi gis nañ ni mboolem lépp loo xam ne ñu ngi ko doon wax di ko xarloo di ñëw ci kilifa yi di ko jàmbat ak a wax bi ñu àgg ci pouvoir bi loolu lañ ko gis amuñ benn mbir moo xam ne bii sensé nañ ko fi te lañ doon wax ne def leen naqari ndax man damaa jàpp ne as bu waxee ñëpp déggu ko bu jëf jotee dana ko jëf waaye faye gii ñuy faye xeli doomu aadama yi nit ñi ñoo leen ci bàyyi ndax gàcce weesuwut lii ñuy def ñi xam ne tappale yoo xam ne lii may door a jur sax xam ne ci ay tappale la ngay kilifa cim réew teg ci sa tànk rusoo doomu aadama yi lay xool di xam li ngay def loolu ku mel noonu mérité woon nañ ñu ci la teg ci kanamu ab réew politicien yii de yoon yii ñu aw bu ko wàcc bu dong wax naa leen ko ci ne leen yéen a ngi jëm ci loo xam ne bii bu ñoree bu leen fekku ci dana fekk seenu njaboot gis nga keroog bii nga xam ne bii mbas mi ñëw na ci réew mi bii jàppati jàpp ni ñee ko dóor ak a tëj dafa leen a waxoon ne yéen ñëpp gis ngeen ko
ne leen gis nga nit ñi wecci wuñ mbas mi yéen politiciens yi lañ wecci yéen politiciens yi yéen a mën a wax doomu aadama yi lu ñu dégg def xabaar boo xam ne bi mi ngi bàyyi ko seen jim yi bu ñëwee ci noppi doomu aadama yi ay fen lañ koy jàppee te it ay fen ndax mbas moo xam ne yaa ngi ciy dig bët mu ngi rey ba noppi te bu ñu la ko waxee nga weddi ko weddi woo mbas ci boppam ka la ko wax nga wet foofu nag dara jëm ko ndax dem ba toll foo xam ne fii maanaam loo wax ci adduna boo ko waxee ba noppi ñi ngi koy waxal maanaam te wan la gannaaw xam ne li ngay wax dina bi loolu day lu ko jënde jaru ko yoon yi ñu jaar la buñ ko wàccut yoon la wu bon boo xam ne bii ñëpp ko yëgandoo ñoom ñi koy rëdd sax dañoo defee dañ ci mucc waaye duñ ci mucc te dañoo war a gën yàlla xam ne ba leen yàlla bëggee jox nguur gi kenn mun teewoon kenn mun doon a jot ci ndax nun de ci ñi ko doon watee lañ bokkoon wan gannaaw waaye booba lañ foogoon nag bokku dëgg lii waaye daa xamul bu ko yàlla joxe quli allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasaaw yàlla bu lay jox nguur da yëkkati nguur gi jox la ñëpp waaye nag wataan siixul mulka man tasaaw gis nga bu koy jël da koy not wataan seen day nocc ci nguur gi nocc ci xam nga lu ñuy nocc doo ko yëg day jékki-jékki di nocc ba jékki-jékki jeex sax de biñ ciy nekk Abdoulaye Wade nekk ci bu waxoon ne Abdoulaye Wade nguuram gi mën naa nguur gi ba jeex te di ko yëg ñëw ci loxoy Macky Sall foo ko waxoon du ko gëm Macky Sall bi boo waxoon ne ar bi jël nguur gi jox la ñëpp di ci teg bët du ko gëm ak jullit day gëm yàlla ay façon bii ñuy doxee nga xam ne bàyyiwuñ yàlla xel bàyyiwuñ kenn xel te bu mbir xewee ñu naan luñu ci wax sëriñ si bu ñuy wax lu ñuy wax réa bi bu da wax ne dégg nañu wax ci ñëpp dégg nañu kilifa yëpp nag loolu lañu kilifa yëpp loolu mu wax loolu lañu wax kon nag ñoo ngi leen di waal bëgg ngeen dellu si waat xam ne ba ngeen tàmbalee dox ba léegi noonu de lépp lu ngeen def la koy suñu xalaat wax nañ ko te it dem nañ ba gis na la ma waxoon mooy dëgg doomu aadama dem nañ ba ñàkk seen confiance wóolootuñu leen doylootuñu leen te it gis ngeen war leen ko lii xew tey nag daf koo firndeel nag ndax itam nag ay mag yi jëmm ñu dajaloo nekk caaw fenn jiim ko muy lu ñuul kuk nga tax Serigne Fallou Mbacké Jumaada am na solo lool kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko dafa dëgëral ba tey kaddu yi Serigne Habib mi nga xam ne moo tijji moo leen tijjil ñoom laay wax ñoom moo leen tijjil ci buum gi Serigne Ibrahima